asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube la chaîne de YouTube ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tey bi nag comme ni ngeen ko xamee mooy vidéo numéro 5B 5B bi nag ci Canva lañ war a ñëw comme ni ñu leen ko waxoon ci monétisation mobile. waxoon nañ leen pour personnaliser bi nga war a def ci nga xamante ni moom mooy sa logo wala sa bannière ba nga xam ni dafay am loo xam ne dafay am touche personnel wala mu illustrer li nga xamante ni moom mooy sa chaîne bu fekkee peut-être am na chaîne yoo xam nag du ko soxla bu fekkee chaîne boo xam ne peut-être yow sa bopp yow yaay génn di wax sa chaîne mun nga jël rek sa photo def ko ci sa chaîne du obligation nga def logo mais bu la neexee tam nga def logo voilà mais logo moo gën a professionnel loolu moo tax logo bi moo gën mais comme ni ma ko bu dee chaîne personnelle nag moom sa photo rek daanaka dina doy waaw du soxla ngay dem defar logo mun nga defar nag bannière bu rafet mais ci place logo bi mun nga def sa photo parce que da nga bëgg nit ñi di identifier chaîne bi ak yow directement waaw comprendre nga loolu da ci am na ñoom seen chaîne seen tur bopp moo ci nekk ñu ciy def ñuy génn di ci wax comprendre nga moo xam loolu mënut di wax mais nga yaay génn di wax te sa tur moo nekk ci chaîne bi ni mu tudd ni nga tudd la chaîne bi tudd loolu sa photo rek doy na du soxla ngay defar logo voilà léegi nag logo ak bannière balaa ñuy ñëw ci Canva du Canva kese lañ ko mën defaree voilà Canva benn la ci junni façon yi ñu ko mën a defaree voilà yi gën a siiw ñu ci mën a jaar bu dee ordinateur da nga koy utiliser mën nga jaar ci Photoshop comprendre nga mën nga koo defaree ci After Effects yooyu logiciel yi nga xam création la même bu dee création vidéo mën nañ ci def logo logiciel Filmora bi mën nañ ci defar logo te pour monter vidéo la mais yooyu yëpp boo ci xasee nekk créateur loo ci bëgg a defar presque mën nga ko ci defar dañoo ñëw ci Canva parce que Canva pour affaire image moo ko gën a tax a jóg donte léegi sax am na édition vidéo xëy na bu ñu ko jot may dinañ ko mais Canva léegi dañ ciy éditer vidéo parce que dugal intégré dañ ci loolu parce que plateforme la boo xam ne ñoom presque lu nekk dañ ko ciy bëgg a dugal pour ki koy utiliser du soxla te muy dem feneen objectif bi loolu la quoi voilà mais li ko taxoon ñu créer ko mooy pour defar ay création lu jëm ci wàllum design defar image voilà moo ko taxoon jóg moo tax ñu utiliser Canva mën nga utiliser Photoshop wala beneen logiciel bu dee téléphone nga yor tam ba léegi mën nga utiliser ay application yu bari yu koy def waa Pixar da koy def mën nga ko utiliser Pixar pour defar sa logo ak Pixlab mën nga ko utiliser ak yeneen même application yi monter vidéo mën nga ko utiliser pour def création logo voilà loolu ñu xam ko léegi nag ñun Canva lañ préféré li tax rek parce que simple na tàmm naa ko utiliser ba pare du bu la neexee du soxla ngay utiliser application bi am nañ site internet bu la neexee ko dugg site internet bu la neexee ngay utiliser application bi yaay xool voilà léegi ñu dem li nga xamante ni moom mooy Google Chrome bu ñëwee Google Chrome léegi mën nañ dem yaakaar naa deuxième page bi boon nañ fi Canva voilà ñu ñëw Canva mën nga ñëw rek si Google Chrome bi nga tàppe canva.com nga dugg voilà boo duggee Canva nag toujours pour nga mën a def ay design dina la demander nga connecté voilà nga connecté nga cliquer fii connecté voilà soo cliquer connecté léegi après li sëpp mën nga ko connecté ak sa Google mooy gën a noppale kii nga fii ñu def Google du obligation nag bu la nee nga dugal nga ne ko damay créer compte nga dugal sa email dugal sa mot de passe et cetera créer ko doon dugal sa information personnelle mais boo defee avec Google day jël information yi nekk Google utiliser ko pour créer le compte loolu mooy tax mu gën a gaaw voilà nga cliquer fii si sa email boo cliquer sa email automatiquement ji nga mi ngi synchroniser ak Google bi parce que day am accès ci sa compte Google mais comme ay site yu mag la accès bi amul danger quoi voilà léegi ñu xaar mu def synchronisation bi parce que lii lu yombal connexion yi entre plateforme yi la Google léegi def noo xam ni ay information yeneen plateforme yi mën nañ ko utiliser pour créer compte du soxla après ngay toppaat di créer à partir de gis nga léegi mu demandé ñu maanaam ñun lan lañ parce que synchronisation ko pare mu defal ñu maanaam compte personnel la ñuy defar wala compte organisme wala compte étudiant wala professeur maanaam yow ban métier nga am daal maanaam compte bi ngay def wala petite entreprise nga wala entreprise grande entreprise nga ñun dañuy def compte personnel voilà parce que pour suñu utilisation bopp dong la compte personnel la ñuy def mu ne ñu nañ utiliser essai gratuit mooy lan Canva dafa am abonnement ñu xam ko da ngay abonné di fay par weer waane bu dee nag comme da nga soxla des fois di fi defar ay logo wala yenn affaires yi version gratuite rek doy na mais nag ci biir Canva dafa am ay effet ay affaire ay images yu bari ay icônes yu bari yoo xam da nga koy soxla pour nga utiliser ko yooyu il faut nga abonné loolu la dafa am partie bu ñuy mayee gratuitement partie bu ñuy def di abonnement loolu la ñun abonné wuñu quoi dañuy def peut-être plus tard waaw ñu sote ko voilà léegi connecté nañ Canva voilà léegi bu ñu connecté Canva léegi lan la ñuy def maanaam ñun dañuy defar création li nga xamante ni moom mooy suñu logo mun nga tàppe fii directement ci barre de recherche bi mun nga ko wër nag mais tàppe bi dafa gën a gaaw mun nañ def fii logo
exemple la quoi voilà bu ñu defee logo gis nga bu ñu defee logo automatiquement daf ñuy indil ni nga logo yaa ngi nii bu la neex nga cliquer fii afficher tout mu indil la logo yu gën a bari voilà gis nga dalay indil logo yu gën a bari booy défilé yëpp ay logo la yii yëpp bu fekkee ni yow da nga doon xam ñun am na logo bu ñu defoon boobu lañ bëgg a utiliser pour yokk ci ay affaire rek personnaliser ko tuuti bu fekkee nag yow léegi amoo goo woon logo nga dugg fii logo yi mu tuuti def yëpp disponible na maanaam boo ci xam ne defu ci payant bii rek wala mu def ci couronne gratuite la par exemple bii gratuite la def ci dara comprendre nga bii da ngay fay il faut nga am abonnement pro bii nga am abonnement pro pour utiliser ko voilà ngay wàcc yi ñu deful dara yooyu nga mën a utiliser bii mën nga ko utiliser gratuitement léegi nga xool bi nga bëgg a utiliser boo ko cliquer nga personnaliser ko rek voilà nga personnaliser ko voilà su fekkee léegi itam da nga mun nga à partir benn bi nga def da nga koy personnaliser nga jaare fa créer logo comprendre nga par exemple tey mun nañ cliquer sélectionner bii ci gratuit la bokk mais bu ñu ko sélectionner duñ ko utiliser mais dañ fay jaare pour créer bu la neex nga dem créer à partir de zéro mais fii dafay gën a gaaw comme ñi ngi fi voilà léegi ñu xaar mu charger voilà logo baa ngi nii chargé na léegi man damay sélectionner ma supprimer parce que yi ci nekk yëpp soxlawuma ko voilà supprimer voilà non cercle boobu sax daa mel ni rafet na de man maa ko mën a utiliser bi non cercle ba xaaral voilà cercle bi naa ko teg nii à côté voilà mën nam dinaa ko soxla sa ni mu bindoo nii ren ndur na lu rafet quoi voilà cas boobu voilà sélectionné wul voilà supprimer cas bi supprimer voilà bi supprimer nañ ko tamit voilà léegi ma xool fond bi tamit mën naa ko supprimer rek voilà ba mu des cercle bi kese laa fi soxla léegi nag man dama bëgg a indi sama image su bopp comprendre nga voilà léegi mën naa cliquer fii plus su ma cliquer plus léegi damay dem ne dama bëgg a indi sama yëfu bopp léegi ma ñëw fii glisser nii ba fii importer ma cliquer importer su ma cliquer importer léegi sama téléphone laa bëgg a dem importer des fichiers ma cliquer fii importer des fichiers su ma defee importer des fichiers ma def appareil voilà léegi ma defee appareil ma dem fichier voilà mi ngi nii voilà léegi bii mooy première image bi mooy en même temps moom laay defaale sax kii voilà bannière ma cliquer parce que dama ko jëloon rek am partie bu ma ci soxla beneen partie bu ma dindi ko voilà léegi importé nañ image bi image moo nekk nii mi ngi chargé léegi mu sélectionné ko su ma ko sélectionné ji nga ñëw na moom laay utiliser comme logo voilà léegi fii mën naa ko dagg ba nii ba mu carré rek voilà c'est bon yaakaar naa léegi ma yóbbu ko mu sës voilà téye fi cam bi xëcc ko ba mu sës voilà nii baax na voilà léegi boo xoolee dafa nëbbu cercle bi ma fi tegoon quoi voilà mais cercle bi après naa ko indi léegi lan laa bëgg a def damay am fii lenn lu ma fi yokk waaw ma xool lan laa fi war a yokk sax xaaral ma dem xool yokk fi benn genre comme maa ngi def high tech café multimédia ma yokk fi benn ordinateur rek voilà pour vidéo bañ a gudd nag comme su ma wane leen nu ngi fi yokk ordinateur yow après leneen loo bëgg a yokk ci sa logo da nga xam fi nga koy jaar pour yokk ko comprendre nga voilà léegi ma ñëw fii xam nga ñoo ngoon importer boo xoolee fii la nekkoon léegi fii mën na ñëw design bu ñëwee design da lay génnal design logo yi fii mën nga ñëw li nga xam mooy élément yi ay genre image la yoo xam ni comme ay icône la yoo xam ni di nga ko mën a yokk voilà ak ay flèche ak ay et cetera voilà comprendre nga mais ba léegi mën nañ ñëw fii ñu bind fii parce que ba léegi benn la rek mën nañ bind fii ordinateur voilà dinañu génneel ay icône ordinateur ñu sélectionné bal nañ ci bëgg voilà léegi bu la génneel icône ordinateur yi bépp bu mu si def mbaxana buur bi bindal la pro soo nekkul abonnement mënoo koo utiliser comprendre sinon day am ay bind yu mu la bindal ci kaw après bon la ni Canva lañ ko defaree quoi voilà mën nga tam glisser nii di xool mën nga glisser nii voilà ñu cliquer plus pour mu indil ordinateur yu gën a bari
ordinateur de bureau suñ neexee bu dee ordinateur portable nga sélectionné ordinateur de bureau et cetera voilà waaw léegi fii dina baax yaakaar naa dinañ gis li ñu soxla quoi voilà léegi mu wàcc su ma gisul moom bii laa utiliser parce que bi gratuite la amul benn icône te rafet na voilà xool bii tam rafet na te mook bee ñoo nuru te couleur la te amul logo pro bi kon mën naa ko utiliser pour ñu bañ a seetlu yàgg ñu utiliser bii directement voilà léegi suñ ko utiliser directement moom mi ngi si li nga xamante ni mooy logo bi buñ neexee ñu xëcc ko mu gën a gudd nii voilà duma professionnel au design disma designer professionnel la ngeen comprendre quoi moo tax dañuy def rek li nga xam ne li nga xam ne mënut a ñàkk voilà léegi bi ma créé nii ba pare xaaral ñëwaat ko tuuti léegi boo ko bëggee orienté pour mu nekk ci digg bi toujours am na ay lignes yu lay dimbali si nga par exemple su ma ko jëlee gauche di ko indi am na ay lignes yu ngeen gis perforé yi ñu lay def point yi nii ci soxla su ñëwee ba ci digg bi rek lignes yi lay feeñ gis nga fii mi ngi ci digg bi voilà léegi ci kaw ak ci suuf tam même chose sooy ñëw nii ba ci digg bi gis nga voilà ji nga carré bi addition bi ñaari lignes yi nga xamante ni addition la def nii lu muy tekk mooy image baa ngi ci centre bi voilà noonu nga koy moo lay dimbali pour nga centrer ko quoi voilà da lay orienté léegi gis nga image bi soo bëggee changer couleur yi mun nga ñëw fii parce que ñetti couleurs yi lañ ci boole bu ñu neexoon ñu def ko rouge kase wala nga def ko weex kase wala et cetera voilà fii ngay ñëw nga bu par exemple tey gis nga bu ñu cliqué woon fii couleur gis nga mën nañ modifier couleur yi voilà mën nañ fi bàyyi bi voilà bi baax na léegi fii yaay ñëw jouer quoi pour vidéo bañ a gudd duñ fi nekk di def di dem léegi nag am na cercle bu ma indiwoon boo koy fàttaliku mais après dafa image boo ñëw tegoon ci ginnaaw léegi dañ ko war a indiwaat image bi la ñuy cliquer sélectionné muy bu bleu bi bu ñu ko sélectionné léegi ñëw 3 points parce que dañ ko war a yóbbu ci ginnaaw pour suñu beneen image parce que beneen image daa nekk ci ginnaaw ñu def nii bu ñu ko cliquer fii léegi lan la ñuy def option yi day génn option yi génn ñun fan lañ soxla premier plan faire reculer bii lañ soxla voilà faire reculer d'un cran quoi voilà fii parce que boo ko defee arrière plan day dem ca ginnaaw ñu def faire reculer d'un cran voilà gis nga bi ñu ko reculer benn cran beneen image bi nekkoon ci ginnaaw ñëw na léegi image bi la ñuy sélectionné léegi moom dañ ko soxla fii pour mu xaw a rafetal suñu design tuuti voilà day tàtta nag pour changer parce que application bi ma def téléphone bi ak tamit téléphone bi xaw a nekkaan téléphone bu xaw a yàgg bi may utiliser pour def kii bi parce que création compte bi mun ma koon def ci sama téléphone bi may utiliser moo tax il fallait ma jël beneen téléphone mais bu jeexee xëy na bu ñu def yeneen jàngale téléphone bi ñu yor ni la ñuy defee comme ça muy gën a gaaw voilà ñu régler ko nii rek ba mu jub quoi voilà ñu régler ko ba mu jub moom bu ñu koy dugal ci YouTube bi cercle bi la ñuy tenir en compte voilà nekk na ci centre bi voilà comprendre nekk na ci centre bi léegi gis nga nii baax na def nañ li nga xamante ni mooy benn cercle doré rek waaw def suñu benn lu ko bàyyi ci ginnaaw œil caméra bi comprendre que voilà mënoon ci defaat yeneen design wala ñu def ko mu gën a rafet mais pour wan la rek benn pour ay idée aperçu taxul mu nekk meilleur logo bu rafet wala dara mais pour wan la ni Canva mën nga fi ñëw di jël sa temps defar sa logo ni nga ko bëggee voilà suñ neexoon tam ñu dindi ordinateur bàyyi fi cercle rek tam dina rafet wala œil bi nii mais yaakaar naa ordinateur bi tamit baax na fi voilà ordinateur bi est-ce que mënuñu ko wàññi sax mu nekk dafa mel ni dafa nekk ci biir bët bi kese quoi waaw loolu yaakaar naa mooy dax xaaral ñu def loolu voilà ma pousse ko ni ci suuf pour bañ ma gêner ñu sélectionné kii ordinateur bi sa ordinateur bu fekkee dafa mel ci biir bët bi rek la nekk xëy na mooy gën a rafet je pense mais affaire da ngay def rek xool après voilà c'est pas compliqué buñ ko bàyyi fii ci biir bët bi waaw ñu jëli li nga xamante ni moom mooy ñu utiliser ligne yi pour orienter ko jënga jum na wala non rëccan na ñu utiliser ligne yi voilà baax na voilà
ni jum na ñu cliquer fii génn xool voilà nii baax na ordinateur dama ko def rek mu yem juste léegi ci bët bi voilà pour ñu bañ ñu jëlal temps daal ñu bañ nekk di ajuster parce que logo léegi-léegi mën nga defar benn logo mën na la jëlal 3 heures wala 4 heures de temps mën na la jëlal benn journée lëmm pour nga defar logo bu rafet mais idée bi la ñuy wane léegi kenn ku sa ne nag boo duggee Canva di defar sa logo yaay jël sa temps nag yow sa logo nga defar ko à la perfection voilà pour ñu bañ a guddal vidéo bi sinon bu ñu ko bëggee topp ba xool lu fi dëng ñu jubbante bu rafetool ñu dindi supprimer indi beneen essayer parce que logo noonu la tam da ngay defar rek ba muy rafet ci yow waaw bu rafetee ci yow jekk daal illustrer tuuti sa chaîne YouTube baax voilà léegi logo bi pare na li ngay def mooy cliquer fii voilà flèche bi jëm ci kaw ngay cliquer voilà flèche bii nag mën na la tromper pour partager la bii nii jëm ci kaw ngay cliquer soo cliquer flèche bi nga ñëw fii télécharger soo ko ñëw fii télécharger nga bii flèche bu jëm ci suuf mooy télécharger moo tax bii mën na mais bii ngay cliquer ñëw télécharger soo cliquer après télécharger après nga ñëw fii nga sélectionner format bi ñun JPEG lañ koy def moo nekk ni si parce que mooy gën a oyof bu doon nag da nga def fii image boo xam ne transparence la PNG ngay def pour garder transparence mais comme defuñu PNG JPEG la ñuy def parce que image bi amul transparence voilà léegi lan la ñuy def après télécharger voilà dafay télécharger xaar mu préparer kii bi téléphone bi ñuy utiliser nag pour def cours yi dafa nekk téléphone boo xam ne daa nekk ancien modèle moo tax muy xaw a yéex ni des fois mais boo yoree téléphone nouveau modèle yor connexion bu gaaw li ñuy def ni yëpp da ngay cliquer rek mu ubbeeku voilà léegi nag mu ñuy demander comme télécharger mu ñuy demander ñu partager non partager wuñu voilà en tout cas li nga mooy télécharger nañ fichier bi dugg na si li nga mooy téléphone bi voilà léegi mun nañ génn léegi nag ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy bannière bi waaw fa la ñuy dem ñu dem léegi accueil bannière bi li ñu siy wane mooy li lay guider pour bind yi ngay bind bañ a déborder parce que ñu bëri dañuy def bannière ci YouTube muy déborder loolu moo ci pôle important mais après li ngay bind ci bannière bi yaa xool la neex nga def ko si mais li ñu bëgg a wane mooy li nga si war a def ba du déborder loolu la ñu bëgg a def voilà léegi ñu ñëw fii xool illustration bannière YouTube yi man mooy bannière YouTube bi ñu xool ko présentation portrait xaaral dem réseaux sociaux mooy gën a gaaw dem réseaux sociaux yi kase lañuy indil voilà publication Instagram defal nañu couverture Facebook vignette YouTube intro YouTube animation bannière YouTube mi ngi nii bii ngay cliquer voilà mën nga ko tàppe tam ci barre de recherche directement bannière YouTube comme ça day génn direct voilà léegi bannière a ngi nii léegi dañuy jël fii benn bu ñu neex rek après ñu modifier ko voilà mën nañ jël bii waaw bannière bu ñëpp la neex ngay jël après nga modifier ko ni nga ko bëggee dimensionnement bi laa fi expliquer nag mais li ngay def ci bannière bi duñ ko expliquer muy guddal vidéo bi ku nekk après mun nga si def li nga si bëgg a def parce que icône yeeg yëpp mi ngi ci Canva bi mais dimension bi pour li war a génn loolu moo ci ëppal importance voilà léegi am nañ li nga xam mooy image bu bannière image yi nekk ci dañ leen di supprimer wala si soxlawuñ leen voilà soxlawuñ leen itam supprimer voilà même bii buñ neexee mën nañ ko dindi supprimer mu des mu vierge voilà léegi lan la ñuy def dañuy dem indi ji li nga xamante ni moom mooy suñu image voilà léegi fan lañ koy dem jëlee dañuy dem importer voilà ñu cliquer fii importer ñu cliquer importer dem cliquer fii xam nga bii moom dañ koy jël ba léegi mais dañuy importer bi ñu télécharger sànq parce que moom la ñuy jiital voilà pour mën a dimensionner quoi récent image voilà mel sax image génn nañ fi sànq gis naa leen fii waaye ma ñëw download lii rek benn la mi ngi ni bannière voilà ñu xaar mu chargé wu ngokk chargé wu na ñu utiliser ko cliquer duñu xaar mu jeex tàkk jaru ko voilà mi ngi léegi dañuy ñëw def ko mu fees image bu weex bi fi nekk suñu template parce que mooy tax mu mën a jël dimension normale léegi ñu ñëw ci angle yi xëcc ko da ci waree mi juste nag pour sa calcul mën a normal voilà mu ngokk net na mooy def téléphone lay gën a yomb léegi lan la ñuy def dañuy indi nag léegi suñu image bi ñu war a teg ci kaw comprendre nga ñu cliquer fii indi image bi voilà image baa ngi nii mooy tege ci kaw léegi li nga bëgg mu génn mooy génn juste ci li nga xamante ni mooy lu zone li comprendre nga voilà su la neexee tamit image bi nga indi bu dee danga ko bëgg a teg danga ko bëgg a def nii voilà xaaral moo wan la beneen façon tamit
lu zone lii en tout cas nga bàyyi xel comme carré bi nekk ci digg bi partie bi ñu di bind zone sûre de bannière YouTube mooy zone bi nga xam ne loo fi def appareil bu nit ki mën di connecté da koy gis mais boo fi defee loo xam dafa génn fii nit ki bu connecté ordinateur mën na ko bañ a gis wala bu connecté feneen mais zone bi moom lu fi nekk nit ki appareil bu mu connecté da koy gis loolu mooy njëriñam voilà. léegi indi nañ ko mu mag léegi ñu def ko mu dem ci ginnaaw voilà cliquer fii ñëw def ko faire reculer voilà dem na ci ginnaaw léegi bii ñu sélectionné ko moom bu ñu ko sélectionné voilà bu ñu ko sélectionné moom ci boppam léegi ñu ñëw transparence pour wàññi ko voilà wàññi ko moom pour bu ci ginnaaw di feeñ mi ngi nii transparence nga wàññi nii comprendre nga voilà boo wàññee nii ba fii léegi su dee dafa am loo fi bëgg a bind nii li nga bëgg a bind da ngay xam exact fi nga ko war a yemale comprendre nga waaw loolu la ñuy def sax nag voilà léegi ñu ñëw fii cliquer léegi ñëw plus boo ñëwee plus lan lañ bëgg a def texte lañ bëgg a def voilà bu bëggee def texte léegi ñu choisir texte bi dañuy def lu basique rek texte yu bari am na texte yi am na premium am na yoo xam tamit wala ñu double clic nañ ko léegi ñu def ñu tuddee ko multimédia voilà multimédia au pluriel voilà nii lañ koy def léegi dañu ko xëy mën a xëcc mu mag parce que multimédia bi voilà mu ngo multimédia moo ngi nii comprendre nga voilà multimédia bi si nga bind na génnul cadre bu zone bi comprendre nga léegi lan la ñuy def mooy bu ñu neexee cadre bu zone bi dañ koy supprimer définitivement comme mu ngi nii moo nekk ci kaw ñu supprimer ko directement voilà mu ngoog léegi multimédia bi day génn léegi nag suñu bind dafa ñuul affaire bi ñuul génnul dañ koy double cliquer léegi ñu cliquer couleur boo cliquer couleur léegi couleur bu weex mi nii bu dee bu weex lañ ko bëgg a def mën nañ essayer ñu double cliquer gis nga weex na voilà bu fekkee nii neex nañu mën nañ bàyyi nii su fekkee beneen couleur moom lañ ko bëgg a def tam mën nañ ko changer voilà mais yaay xool fii nu la neex wan nañ la en tout cas ni nga xamante ni noonu nga si mën a defee couleur yi quoi voilà mën nga ñëw tam ci barre bi défiler fii boo ñëwee par exemple xam mi ngi rouge léegi fii nag rouge xam nga dafa bëri façon am na yu rouge bu foncé bu xaw a weex bu clair bu rouge de sang et cetera soo ñëwee vert tam noonu ba ñëwee fii sélectionné fii indi ko ba verte voilà fii verte bi tamit am na vert fluo voilà vert sombre et cetera yaay réglé ni nga ko bëggee voilà comprendre nga voilà bu ñu koy indee ci angle bi dafa ñuy indiwaat ci weex bi voilà mën nañ bàyyi weex bi nii léegi su fekkoon tam dafa am loo fi bëgg a bind numéro téléphone mën nga dem dolli deuxième texte voilà boo cliquer plus xam nga yaa ngi woon texte mën nga dem ay galerie et cetera ñu arrière fii bu ñu arrière ñu ñëw élément waaw boo ñëwee élément comme ni nga ko wax sànq lépp loo xam ni du nga ko soxla mën nga def par exemple logo Facebook nga soxla parce que comme nit ñi koy wër lu bari moo la ci nga dañ ko bind fii Facebook mën nga ko tàppe fii itam loo fi gisul rek tàppeel ci kaw parce que di nga bi ñu ko sélectionné di nga ñëw na ci kaw di nga logo Facebook yaa ngi nii comprendre nga ñëw xool bi nga fi bëgg mën nga ko ajouté bu dee bii nga bëgg ajouté bu dee bii nga bëgg ajouté par exemple mën nga ko cliquer mu ñëw voilà su ñëwee da nga koy wàññi rek voilà lii pour wan la rek ni nga fi mën a ajouté logo yi wala da nga koy wàññi bu ñu ko wàññee gis nga après mën nga ñëw placer ko boo ko bëggee teg mu bañ nag toujours nga xool su fekkee da nga ko bëgg a teg fii mu bañ mun nga ñëw ci carte flèche yi loolu lay jëriñ nga déplacer ko ni nga ko bëggee voilà mun nga ko teg fii exemple tey quoi voilà gis nga voilà mun nga ko teg foofu voilà natt ko rek ba nga xam du tege ci bind yi et cetera nga ñëwaat jël sa yeneen icône teg fii mu wane ni maanaam en même temps seen YouTube la en même temps am nga ci yeneen réseaux sociaux yi comprendre nga voilà sa numéro téléphone nga bind fii téléphone et cetera loo fi def bëgg a defee soo bëggee def sa photo nga dem roñee sa photo PNG ñëw teg ko fi def ko fii à côté loolu yaay xool voilà nu mu la neex rek par exemple tey bu ñu bëggoon teg foofu benn photo mun nañ teg foofu illustration xaaral ma xool illustration sànq tàppe naa ordinateur gis naa ay nit yu yor ordinateur moo tax mën nañ tàppe loolu ordinateur voilà pour wan la boo bëggoon indee sa photo teg ko fi rek ni nga koy indee mais da ngay dem télécharger ko sa biir téléphone quoi bii mu ci biir Canva la nekk loolu exemple la moo tax voilà ñu def plus
tey bu doon par exemple nit ku yor ordinateur dafay bëgg a nekk mën nga jël si exemple si ñi quoi voilà ñu xool ñu xam te nañu am beneen bu gën a voilà essai bi voilà gis nga bii mën nañ ko essayer voilà léegi gis nga mën nga ko indi fii voilà gis nga voilà comme nii voilà comme nii mën nga indi leneen ak leneen teg fi voilà Facebook bi bu la neexee mën nga ko déplacer tamit par exemple mënoon nañ ko non ay arrière boo juumee dara te mu bëgg mu ñëw fi mu nekkoon flèche bi arrière la ngay def boo defee flèche arrière dina ñëw ak tege fi mu tege wala exactement voilà loolu moom sa imagination lay nekk voilà comprendre gis nga voilà pour nga comprendre rek mën nga fi def lu la neex léegi boo defaree ba pare lan ngay def même chose nga cliquer fii voilà boo cliquer nga ñëw télécharger même procédure après nga ñëw sélectionner PNG JPEG après nga def enregistrer voilà voilà jeex na mu ngi suñu biir téléphone léegi lu ñuy dem ñëw jël yi ñu créé dugal ko li nga xamante ni moom mooy si biir YouTube bi bannière bi ak li nga xamante ni moom mooy logo bi bu ko defee vidéo bi jeex voilà ñu dem defi loolu. voilà léegi ñu ñëw nag pour dugal li nga xamante ni moom mooy suñu logo bi ñu créé ak suñu bannière dañuy ñëw suñu application YouTube mën nga ko defee soxlu ngay dem Google modification logo bannière mën nga ko defee application YouTube ñu ñëw application YouTube. ñu nga sa chaîne comme moom nga connecté logo baa ngi feeñ fii bi fi nekkoon moom lañ bëgg a changer ñu cliquer fii si logo bi ñëw fii votre chaîne su ñëwee votre chaîne ñu ñëw fii crayon bi maam modifier la ñu cliquer crayon bi modifier suñ ko cliquer page bi ubbeeku na gis nga defal nañu bannière bi moo nekk ci ginnaaw defal ñu logo bi nekk ci kanam ñu cliquer fii ci logo bi yóbbu nañu si téléphone bi pour ñu changer léegi lan la ñuy def mooy dañuy dugal li nga xamante ne mooy bannière mooy kii bi logo bi nga xam ne defoon nañ ko voilà su doon logo bi nag léegi da nga ko bëgg a wëlbati wala dara mun nga cliquer fii muy tourner gis nga boo cliquer fii automatiquement da nga koy mën a tourner comprendre nga voilà. logo bi tam mun nga ko zoomer pour nga zoomer ko nag da ngay teg sa ñaari baaraam fii ci logo bi boo tegee sa ñaari baaraam ci logo bi nga écarter di nga dafay zoomer waaw bu zoomer ba nga. parce que bu fekkoon dafa zoomé nii di nga ko mën a wàññi comprendre nga di nga ko mën a wàññi sa ñaari baaraam nag moo koy def voilà yi nga def nañ ko ba mu tolloog cercle bi voilà parce que def nañ ko ba mu tolloog cercle bi sa ñaari baaraam ngay teg ci image bi soo tegee sa ñaari baaraam soo écarté mu yokk soo poussé mu gën a ndaw comprendre nga voilà nga réglé ko ba ni nga ko bëggee def nañ ko ba am tege na ci cercle bi léegi lan la ñuy def enregistrer comme image de profil nga cliquer fii soo cliquer enregistrer comme image de profil day dina changer enregistrer wu comme image de profil léegi ñu ñëw ci bi ci ginnaaw photo bi ngay teg muy bannière bi ñu cliquer fii suñ cliquer bannière bi gis nga wax nañu dañuy photo suñu appareil photo la ñuy utiliser photo dara def ko bannière wala dañuy sélectionner suñuy photo ñu cliquer fii sélectionner une de mes photos waaw loo xam ne mi ngi si samay appareil quoi voilà bu ñu sélectionner indi nañu photo yi ñu mujjee dugal bii mooy bi ñu mujjee def voilà mooy bannière bi. bu ñu ko cliquer gis nga ni mu ko def da ko zoomer mu ngand ba am di nga tuuti lañ ci indil fii tam même chose boo xoolee cadre bi ñu jëloon te mu zone te ñu ci doon def référence ci nga moom la ñu YouTube indil nii partie bi kese mooy feeñ ci ci kii yëpp ci appareil yëpp léegi dañuy dézoomer sa ñaari baaraam ngay teg rek ci kaw image bi yëpp nag soxlawul nga koy teg ci diggante bii de même fii ba fii boo tegee sa ñaari baaraam teg fii sa benn baaraam teg benn baaraam di leen kebele maanaam image bi day gën a ndaw di ñëw gis nga noonu laa def mënuma kaa def ak benn souris bi ci ordinateur bi moo tax ma defee ko nii voilà comprendre nga ngay kebale di ñëw ba sës na comprendre nga gis nga multimédia bi ma bëggoon mu génn gis nga génn na fii partie bi maa ko ci yokkoon mais jëkkatu feeñ mooy nit bi ma tegoon ak indi logo Facebook bi mais li ma bëggoon mu intéressé ma bëgg ku connecté appareil boo munti connecté da nga koy gis mooy bind bi multimédia
su fekkoon lii dama bëggoon mu génn tam multimédia bi laa doon def mu gën a ndaw indi nit bi teg ko fii waaw comprendre nga mais li ma bëgg mu génn muy multimédia soo defee li ba pare régler ba xam li nekk na normal nga daal di cliquer fii boo xëccee rek di glisser day gën a ñëw par exemple su ma ko zoomé gis nga day gën a dem da nga koy dézoomer rek soo ko dézoomer ba mu ñëw ba tolloog affaire bi net dootul mën a dem day bloqué parce que dimension normale nga jëloon ci Canva bu ñëwee ba tolloog dimension normale bu YouTube bi rek day arrêté voilà léegi après nga cliquer fii enregistrer soo cliquer enregistrer après bannière bi si ginnaaw dina changer léegi gis mu bind fii multimédia voilà mi ngi nii gis nga multimédia bind bi yëpp génn voilà lii lañ ci jubluwoon nii mooy ni nga xamante ni noonu ngay demee ci Canva defar fa logo mais nag comme ni defar bu basique lañ ko defar quoi parce que bëgguñu jël fi ay heures yu bari tam parce que defar logo ak ay bannière bu fekkee da nga ko bëgg a jël sérieusement maanaam création la léeg-léeg sax mun ngaa defar fukk ak juróom di boo defar du rafet ci yow nga bàyyi wala boo defar gis ni am na erreur ba ngay am boo xam ne yow satisfaire na la nga utiliser ko loolu nag mën na jël ay heure mën na jël ay fan waaw ñu xam ko noonu tamit voilà mën na jël ay heure mën na jël ay fan parce que création la voilà day jël temps voilà te jënga lu defuñu fi dara lu am solo parce que dañu wan rek pour dimension yi ak yu réglage yi presque lañ doon wane mais di nga bu lu basique lañ fi defar lii xam nga lu ñëpp ko mën lu élémentaire la voilà mais li ci am ëpp solo mooy wan nañ la Canva mën nga faa defaree affaire yi deuxième chose mooy dafa c'est essentiel chaîne YouTube dafa war a am lii même li nga fiy def bu dee loo taqale def ko fi en attendant su dee yow amoo daal xarañte ci wàllum design nga dem jëli designer professionnel nga fay ko mu defaral la ko comprendre après nag bu la ko defaralee nga utiliser ko mais boo créé chaîne YouTube bi moom utal loo fi def loo xam dina représenter chaîne bi ba ngay bu fekkee nekkul moo li nga fi bëgg a def mu continuer utal loo fi def ba ngay am li nga bëgg mu continuer nga soog a indi loolu waaw loolu c'est très important ñu xam ko kon vidéo bi fii lañ koy yemale di leen jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw insha allah rabbi dinañ accélérer nag formation bi fi mu nekk nii chaque jour ñu dugal benn vidéo pour mu gaaw a jeex insha allah pour ñu mën a jàll ci yeneen mbir yi nga xam ne bëgg nañ ci def ay vidéo muy surtout ci dañoo bëgg a ñëw nag léegi ci monétisation site internet parce que dafa jot tamit nit ñi xam lu ñuy monétiser site internet ginnaaw ba nga xam ne monétisation YouTube presque ñi mu intéressé ñëpp mokkal nañ ko léegi nag bu ñu paree ci téléphone yi en même temps dinañ defaale fii ay tutoriel ci application CapCut waaye li ëpp solo mooy wax ma dañ koy reprendre pour boobu moom mu ëppal importance sax site internet yi ci wax ma pour nit ñi tam xam nu ñuy mën a monétiser site internet ku yor sa chaîne YouTube tamit nga mën a yor en attendant sa site internet di ko mën a doxal bu chaîne YouTube bi monétiser wul tam site internet di monétiser wala ñoom ñaar yëpp nga leen di monétiser wala bu dee ay site internet rek moo la parce que ñoom de aay nañ ci bind mais aay ñu ci def vidéo ñooñu site internet moo leen gën a arrangé moo tax dinañ si ñëw insha allah wala bu baax a baax ci seen wax ma bi dinañ ko dekkal suñu paree formation YouTube mobile bi dinañ dekkalaat seen wax ma bi ci li nga xam ne mooy monétisation site internet ak WordPress insha allah jërë ngeen jëf